fii ne Farba loolu muy wax moom loolu moom jig na ko ndax fii ne bett Farba muy julli baa nga seen Farba ca Kaaba ga waaw baa nga seen Farba jumaay Touba wala ca jumaay Tiwaawan ji wala nga seen kenn ko baax kuñ ne ma ngay dem ca Farba wala Farba ngay dem ci ñu baax ñi daanaka loolu day mel ne jubut seen Farba muy def lu baax day mel ne dafa jàpput lu baax jàpput Farba daal soo bëggee dégg Farba Kaaba ga du jeex seetlu ko rek maanaam bett Farba muy julli nii wala nga seen ko ñu naan ku baax a jëm ci moom wala moo jëm ci ku baax wala ñu naan tey Farba daa am doom tudde ko yeneen tubeek maanaam xeet yooyu doo ko gis ak Farba wala nga seen ko maanaam seen Farba mu yorub kaamil ak yooyu maanaam lu baax jàpput Farba moom loolu jig na ko mën naa wax lu ko neex loolu moom jig na ko daal nit ku nekk daa am ni la daa am lu la jig li ci baraada bi bu dee dëgg rek li ci kaas yi bu dee dëgg rek li ci baraada bi dëgg rek gis nga li ci baraada bi boo xoolee ci kaas yi rek xam ko dafa am nit ñoo xam ne boo leen séenee rek lu ñu ne la ñoo ko def sax garawut quoi baal nga ko ndax da ngay xam ne jekk na ci moom Farba yooyu muy wax noonu ay aji saar ak lu ma xamut ak yooyu jekk na ci moom parce que ku nekk cim réew ñu baax kenn jubluwu la maanaam ñi baax jubluwul la ci jubluwoo ñi baax booy def lu baaxut loolu yaa ko sañ te Farba ñu baax ñi jubluwuñ ko ñu baaxut jubluwuñ ko ñun benn problème lañ am mais nag maa ngi wax benn affaire Ousmane Sonko tamit lu wax ji ñàkk fayda na ko bàyyi xel parce que Farba mooy Macky Farba nu mu nekkee mag waaw gis nga fii ne loolu Farba wax ca élection yi daal na gars yi dañoo boyewut la mayoo dañoo def nii maanaam ni mu jàngate perte APR waaw bi Macky Sall ñëwee noonu la jàngate perte APR teg